bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko taskiye di ko jegeel suñu boroom subhanahu wa taala ñu toll ci suñu dars 65 muy juróom benn fukk ak juróom ñu tolloon ci xeeti ngistal yiñ doon wax yi nga xam ne bu ko nitu kase defee muy jëf ju baax ci moom te duñ ko ci yedd waaye ñi jege yàlla dëgg-dëgg suñ ko defee muy sikk doon ayib ci ñoom ñu war a tàmbale tey ci wa hakaza xubbu shuurihim bihi wa huwa riyal maxfiyu faltantabih mu ne wa hakaza naka noonu xubbu shuurihim bëgg ak ciwte bu ñu soppee bëgg seen mbir siiw nit ñi di leen dégg xubbu shuurihim sopp seen siiw bihi ca la ñu jëf saa boo xamee ne def nañ loo xam ne xëy na sax kenn fekkewu ko waaye bu leen neexoon maanaam kenn fekkewu ko waaye bu doon seen coobare ñëpp dégg ko xam ne def nañ ko nga xam ne siiwaluñ ko waaye buñ ko siiwaloon mu neex leen ne loolu sax ngistal lay doon lépp loo xam ne def nga ko te yàlla war a tax moo xam sa digganteeg sa borom la wala looy def ngir yàlla te jaare ko ci jaami yàlla yi nga bëgg mu siiw nga xam ne yow sax siiwaloo ko waaye buñ ko siiwalee mu neex la bu ti saaroon nit ñi jot ci mu neex la nee na loolu ngistal la daal ne waxu moom arriya mooy ngistal ga almaxfi gi aji nëbb faltan tabis na nga yow ne loolu ngistal bu nëbb la waaye teewul nag yàlla moom da koy mën a xam yàlla moom xam na ko nga xam ne yow waxoo ko kenn waaye nag buñ ko doon waxtaanee daf lay neex waaw nee na suba xamal ne ngistal bu nëbb la yàq na say jëf li nga jëf daal te yàlla tax moom doo am yitte ci ñu wax ko wala ñu ñàkk ko wax soo doxoon ba dégg ñu di ko wax tam doo ca am soxla doo ca am lenn lu lay neex mën nga caa bañ a am sax loolee naqari ndax lu baax bu ko nit déggee roy ko te buñ ko waxtaanewul duñ ko dégg ba di ko roy waaye nag bu ci am dara lu la neex saa bu la neexee rek nga bànneexoo loola dara joowoo loola ngir sa jëf ji ñu yëg subaa loola ngistal la bu nëbb boo xam ne nit ñi dañ ko mën a xam waaye alimul xaybi wa shahada yàlla mi nga xam ne moom laa yaxfa alayhi shay'un dara nëbbuwul fi moom xam na ne ngistal nga te su la ko toppee jëf yooyu du la ko nangul kon loolu mat naa xam wa minhu bokk na ci ngistal itraaqun ak yoor doq mahal xushu'i ànd ak ragal lu yàlla inda liqaa'ihim fa dajegaak ñoom bila qudu'an ci lu dul toroxluk biir ci lu dul woyofluk biir xanaa sax li ma fàtte wax mooy ngistal googu ma njëkk a leeral mooy ki nga xam ne jëf ji waxu ko waaye buñ ko waxee mu neex ko ndax danañ ko limaale ci li nga xam ne kii door a jóg su ko defee ñu ne ba tey jëf ji baax na wala dañ koy def rek muy ngistal goo xam ne ña ca kaw ak ñi ci suuf ñoo ci yem loolu moo mat a xool kon loolu mën nañoo wax ne kii door a jóg manis na ko cee bañ a yedd lool ndax ginnaaw moom góorgóorlu na bay jëf rek kon baax na nañ fexe ba jëf ji sax rek xëy na bu yàggee rek lu ko yóbbu foofu dana ko jàllale ba mu egg ci dëgg-dëgg sellal waaye ginnaaw jëf ci moom jëf na ko te waxu ko kenn waaye bañ koy nettali neex na ko bu dee ko ne ci suuf di door a jóg nga xam ne soreegul ci borom mi ba tey dañuy jàpp ne moom def na lu baax rek dañuy jàpp ne def na lu baax xañ na bu yàggee mu bàyyi ko waaye nag ki nga xam ne weesu na foofu nag loolu moom ngistal lañ koy jàppe te boromam itam mën na ko koo topp su ko defee nga door a ñëw nag ci wa minhu itraaqun ma'al xushu'i ki nga xam ne bu génnee ci nit ñi day yor ak doxam di sëgg nga xam ne du nangoo sax siggi xool nit ñi ma'al xushu'i ànd ak ragal lu yàlla di wane ne moom dafa ragal yàlla mu ne kañ la koy def nag mu ne inda liqaa'ihim fa dajeeg nit ñi
su wéetoon sax day bàyyandiku mel na ñëpp rek waaye nag nekk gi mu nekk ci biir nit ñi moo ko tax a sëgg yor doxam di ragal lu yàlla te nee na loolu nekkul ci xolam dëgg-dëgg loolu mooy bilaa xudooñ ci lu dul woyoflug biir noonu mu koy defee ci kawam di damm jëmm ji ci dëgg-dëgg rek nekkul ci xolam da koo def rek ngir nit ñi loolu kon ngistal lay doon waaye nag loolu yow ndax yaa ci mën a atti nit ki déedéet loolu moom ci dëgg-dëgg rek yàllaa ko xam ndax mën ngaa gis nit jàpp ne day ngistal te fekk ngistalut amaana sax ka ngay gis jàpp ne ngistalul boo moytuwul moom mooy ngistal kon loolu ay sew-sew la yoo xam ne maanaam moom nit ki moo ci xam boppam ak boroomam bi ko bind waaye nag yow mënoo fekk woyof la ci biir nit sëgg rek nga ne kii day ngistal déedéet mën na koo def tamit dëgg ci moom mën na koo def tam te fekk du dëgg ci moom waaye nag moom xam na boppam te itam boroomam xam na ko waaye nag di yow yaa koy siisi ba mën a wax ni kii kat day ngistal wa minhu bokk na ci loolu tarku sang yi bàyyi jëf zil ifaadati ci borom njariñ jëf ju baax li ajlihim ngir nit ñi li ajlihim ngir ñoom nit ñi bokk na ci ngistal jëf ju baax joo baaxoo jëf yàlla àtte waxtu yu nga ko daan def fekk li ci ay nit tax nga ne du ma ko def mel ne nga daan julli yoor yàlla àtte yoor jot fekk la ci biir nit da nga ne mun daal fii soo fi jullee jógee di julli ñëpp toog ma jóg di julli dañ naan damay ngistal ak yu mel noonu naa ko bàyyi rek ba beneen yoon wala naa ko bàyyi ba dem kër ga su boobaa dañuy wax ne loolu mooy ngistal bàyyi gi nga ko bàyyi ngir nit ñi fi mu ne ngistal la ba léegi li nga xam ne daal yaa ngi koy def te yàlla rek tax nga di ko def bari nit ñi moom warulu koo tee def ndax kenn ñàkkoon fee nekk nga di ko def ak mbooloo mépp ne fi nga di ko def dañoo war a yem ci yow kon jëf ju baax joo baaxoo def nga bëgg koo bàyyi ngir nit ñi suwaa yàlla taxatut su fekkoon ne ci geneen wet la itam mel ne lu baax loo daan defal ay jaami yàlla te yàlla rek tax nga ko daan def ba yàgg nga xëy am ñu la ca def dara baa ñu wax la ci dara rek nga ne naa ko bàyyi kon day mel ne ci dëgg-dëgg rek wax dëgg ñoom ñoo taxoon ngay def waaye yàlla moom taxutoon ngay def ndax daa mel ne su fekkee yàlla moom moo taxoon ngay def kon ñoom waruñoo tax nga bàyyi jëf ci ndax jëflante wu ak ñoom waaye sa borom ngay jëflanteel ci ñoom kon wa minhu tarku sa'i sil ifaada li ajlihim jëf ju baax ju am njariñ nga baaxoo ko def bëgg ko bàyyi rek ngir nit ñi suwaa loolu ngistal la wa shukur ak sant listizaadati ngir sàkkoo dolli ko sant ngir dolli ko bu dee nit yàlla yi kawe yi ñoom dañ koy jàppe ayib sant gi ñu sant seen borom subhanahu wa taala dañ koy sant rek ngir xam ne defal na leen luñ ko war a sante waaye santuñu sax ngir wut ndolleen teewul na ki ne ci suuf moom bu ko defee duñ ko jàppe sikk ci moom ndax moom daa jàng alxuraan ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen santee kat ma dolli leen mu ne yàlla kat defal na ma te nee na bu ma santee mu dolli ma kon naa sant waay ndax mu dolli ma di sant yàlla am ci yéene yàlla dolli ko kooku du tax ñu ne ko loolu sikk la ci yow waaye ba nit yàlla yi dëgg-dëgg moom duñ sant yàlla ngir ndolleen dañuy sant suñ borom ngir xam ne rek dañ ko war a sant defal na leen loo xam ne aju ko ci seeni jëf dañuy xam ne suñ borom defal na leen loo xam ne bu doon xool seeni jëf xam ne yelloo wuñ ko kon loolee dañ cee war a sant yàlla bu baax a baax boole ko tuub itam waaw maanaam sant gi ak tuub gi ñooy ànd li waral sant gi nag mooy xam nañ ne yàlla defal na leen loo xam ne nattu ko ci seeni jëf ndax seeni jëf mënu leen koo may ñu xam ne war nañ caa sant seen borom subhanahu wa taala lay waral tuub ga itam mooy ñi ngi gis ne kat am na yoo xam ne bu leen ko yàlla doon topp kon mu toroxal leen bu yàgg baa mu alag leen te topp leen ko mi ngi leen bàyyi rek di leen muñalil ngir di xaar ñu tuub su ko defee loolu ñu ciy tuubal seen borom subhanahu wa taala ñu boole tuubal yàlla ci yi nga xam ne yàlla topp leen ko ndax bu leen ko toppoon du leen suturaal waaye di sant yàlla ci lim leen defal te aju ko ci seen jëf bu ko ajoon seeni jëf dañ ko yelloo kon ñooñu santuñ ngir wut ndolleen dañuy sant yàlla ngir sant waaw kay mooy rek fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban
yaa ngi sàbbaal sa borom ànd ak di ko sant ci xéwalam yu bari yi nga xam ne say jëf mayu la ko waaye nag wastaxfiru nag nga di ko tuubal bu baax xam ne bu la toppoon kon lii lépp doo ko yelloo kon mu ne bokk na ci ngistal wa shukuru sant istizaadin ngir sàkkoo dolliku ci ñi nga xam ne jege nañu seen borom mu ne nag summa dawaa u zeyni an taalama an bi yadihi kull al umuri fi zaman wal xalqu laa yanfau nafsuhu layaat fa kayfa gayruhu idan min al ibad wax na dëgg mu ne summa dawaa u zeyni topp saafaras ñaar yi mu doon wax ci ginnaaw ba léegi muy ndéggital ak ngistal ndéggital waxoon naa ne mooy jëf ji kenn fekkiwu ko waaye nga génn xibaar ko nit ñi ngistal nag moom da leen koo gaaral def ko ñu gis ko ngir wan leen ko mu ne nag su ma dawaa u zeyni topp saafaras ñaar yi an taalama mooy nga xam ne an na bi yadihi ndaka nekk na ci loxoom moom sunu borom subhanahu wa taala kullal umur yi képp ci mbir yi fi zamani ci jamono nee na saafara si mooy nga xam ne sunu borom lépp mi ngi ci loxoom alaa lahul xalq wal amru lépp a ngi ci loxoom bu ko defee nga xam ne kon nit ñi jëriñoo gaaral seeni jëf wala di leen ko dégtal ndax du ñoom ñoo lay fay lépp mi ngi ci loxol sa borom subhanahu wa taala nga xam ne wal xalqu mbindeef laa yanfa'u du jariñ nafsuhu boppam layaadan dara yéen mbindeef mënul sax jariñ boppam amul kenn ku mën a jariñ boppam daa ne kon nag fa kayfa xayruhu ndaka la kon kudul moom ki nga xam ne jëmmi boppam sax mënu koo ñoddil njariñ ci lu dul coobare yàlla rek ko mën a jox njariñ kooku kon ndaka kaneen kudul moom ki munta jariñ boppam nan lay jariñe kaneen fa kayfa xayruhu ndaka la kon kudul moom izan kon min al ibaada ci jaam yi nan lay mën a jariñe kon kenn ci jaami yàlla yi njariñ ak lor yàlla rek moom moo ko yor waaw da nga jàngoon ci werdul maxquus rek moo nekk foofu bismillahi ma sha allahu laa yasuuqul xayra illa allah bismillahi ma sha allah laa yasrifu suua illa allah bismillahi ma sha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah yéen amul kenn ku mën a ñoddi aw yiw andil la kudul sa borom subhanahu wa taala amul kenn ku la mën a fegal ay lor kudul moom amul kenn ku la mën a andil xéewal kudul moom lépp loo am ci teraanga ak jàmm ci sa borom rek la bàyyi ko subhanahu wa taala kon wal xalqu mbindeef laa yanfa'u du jëriñ nafsuhu boppam la yaadan dara kon fa kayfa xayruhu kon ndaka lay jëriñe kudul moom izan min al ibaadi izan kon min al ibaadi ci jaam mu ne sumal waxiidu topp tëkku ga fiihima ci ñaar yooyu yaa saaxi yow sama àndandoo xamal ne shaddadahu taral na ko arrahmaanu yàlla mi rahmaan bitti daaxi ci leeral ne tëkku gi yàlla tëkku ngistalkat yi ak ñiy déggital ñi nga xam ne jëfuñ te yàlla tax ñenn suñ borom taral na lool tëkku gi nga xam ne moom la leen di tëkku wa masalu misaal nañu itam muraa'iyan aji ngistal bi man ci koo xam ne xawaa làq na jawhar nafisatan wu gànjaru qad istawa woo xam ne yamoona samanuha njëgam maa ulufin ànd ak ay junni kasurat yoo xam ne bari na waaye rek fa baaxaha mu jaay ko bi falsatin ci ab koppar qad xaqarat boo xam ne xeebu na tawakaana nekkoon na bayuhu ak jaayam bi alfin ci ay junni am ko nuhu doon ko jàppandi law la stidaadu don fi bulul ko nag taruk ñëw doole ga ñu taxaw leeral loolu ba lay gën a gudd mu ne wa masalu misaal nan muraa'iyan aji ngistal bi man ci koo xam ne xawaa làq na jawhar nafisatan wu gànjaru ne ku ngistal ni ay jëfam mënoon a amee njariñ ci moom ba noppi lépp yàqu neen loolu dañ koy misaal ci ko amoon lu gànjaru
mel ni ko amoon or bu baree bari boo xam ne qad istawa yemoon na samanuha njëgam maa ulufin ay junni kasorot yoo xam ne bari na ko amoon wurus bu baree bari boo xam ne ku ko xool xam ne lii kat mën naa jar ay junni waaye fa baaxaha mu dem jaay ko bi falsatin ci ab koppar mu jaay ko ci ab përëm xad xaqarat boo xam ne xeebu na ndax jëf ji bi nga ko jëfee muy jëf ju baax léegi boo ko defee te yàlla rek tax dañ cee war a am fay gu rëy gu bàyyi ko ci sa borom subhanahu wa taala biñ ci génn ko doomu aadama yi nag mel ni da nga koo def ngir ñu yëg ko baa ñu mun loolu neex la nga dara jowoo loolu sunu borom daal lay bàyyee jëf ci nangootu ko jëf ji daal di nekk jëf ji perte ndax doomu aadama yi mënoo ci jëlee lu romb seen waaw góor wala ñu tàccu la mu jeex tàkk te fekk boo ko defoon ngir yàlla rek mën ci jëli yiwu kenn xamul nu mu toll bi nga ko defee ngir nit ñi nag nee na ci nga perte ba jaayewoo ko dara loo am njariñ moo tax ma ne wa masalu misaalan muraayan aji ngistal bi man ci koo xam ne xawaa làq na jawharatan jawhar nafisatan ba gànjaru xad istawa boo xam ne yemoon na samanuha njëgam maa ulufin ay junni kasorot yoo xam ne bari na waaye fa baaxaha mu jaay ko bi falsatin ci ab koppar mooy falsa mën nga ne rek përëm xadaa xorat boo xam ne xeebu na te fekk wakaana nekkoon na bayuha ak jaayam bi alfin ci ay junni am ko nu doon ko jàppandi te mooy bu ko defoon ngir yàlla waaye gis nga rek mu def ko ngir nit ñi yàlla nanguwu ko mu perte lépp moo tax mu ne loolu studaadu don fi bul ko nag taru néew doole ga muy ñàkk solo doomu aadama moo ko yóbbee ci muy jëf ngir nit ñi ba ñàkk la ko ci suñ borom doon dig dégg nga li mu wax wa billazi amkanahu ridal qadir bi sa'yihi faxtaara ridwanul faqir xoolal loolu ne na mu billazi ci loo xam ne amkanahu doon na ko jàppandi ridal qadir ngërëmul yàlla mi qadir bi sa'yihi ci jëfam jooju mu jëf joo xam ne nee na mënoon na ci am ngërëmal yàlla waaye ndeysaan nee na faxtaara tànn na ridwanul faqir ngërëmul faqir yi te mooy doomu aadama yi te li ma la waxoon rek doomu aadama yi buñ la tàccoo rek jeex na est-ce que daal buñ la ko waxee jeex na tàkk kon bu tànnoon ngërëmal yàlla nag mu ëpp njariñ waaye mu tànn nee na ngërëmal nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk mu ne léegi nag fa kay fa ndaka lay def nag in abghadahu ndem bañ na ko alfaqiru aji ñàkk jooju muy nit kooku kañ la ko bañ mu ne min baadi ma ca ginnaaw ba nga xamee ne saxitahu sàññe na ko mooy mere na ko alqadiru aji am ji kàttan ci muy sun borom subhanahu wa taala te nee na foofu li koy daal dana metti ndax nit ñi nga doon jëf ngir ñoom dañuy mujj xam ne yow da ngay ngistal rek su ko defee lañ la doon nawee ñu soppi ko xas naan mox muy ngistal rek nga xam ne sax waaw góor léegi amatoo ko kon perte nga wet googu nga wëlbatikuwaat ci sa borom fekk moom mere na la bu yàgg bu ko defee nag léegi moom muy lu doy waar rek moo tax mu ne fa kay fa ndaka lay def in abghadahu ndem bañ na ko alfaqiru ku ñàkk solo kooku di nit ki bi mu xamee ne da ngay ngistal day mujj dala cay sax mere ŋàññ la ca te fekk boobu nee na sa borom it sàññ na la ba noppi min ba'di ma ci ginnaaw boo xamee ne saxitahu sàññ na ko alqadiru aji am ji kàttan muy sunu borom subhanahu wa taala mu ne nag léegi nit ki moom kañ la ko mere lu tax mu ne lamma dara bi annahu la ya'malu illa li ajlihi fa daa'al amalu lamma dara ba mu xamee moom nit ki ci ne bi annahu ndaka moom waa ji laa ya'malu du jëf illa li ajlihi lu dul ngir moom dong waaye yàlla taxut fa daa'ate sànku al amalu jëf ja léegi nit ki moom mi ngi la mere ci bi mu xamee ne yow defoo ngir yàlla moom moo tax ngay def te ne kii daal moom deful ngir yàlla day ngistal rek ndax gis naa ne bi ma joxee li tëgguma ko fa saasa dafa am lu ko naqari gis naa ne bi ma ko taggee nag sant ko la bég kontaan xam naa ne man dong maa tax ma def yàlla taxut te loolu amut solo daal lay sàññee ci loolu moo tax ma ne la maa dara ba mu xamee moom nit ki bi ànd ci ne waa jii di joxe alalam kat wala muy def lii kat laa yaamalu jëfut illa li ajlihi lu dul ngir moom dong waaye yàlla moom taxul mu def fa daate sànko nag ala amalu jëf ja
sëñ bi jàll nag teg ci ñeenti bayit yu am solo di la ci tegtal naa la looy jëf ne yàlla tax mu andi ñeenti bayit yoo xam ne am na solo lool ngir nit ki di ko bàyyi xel moom la wax ne waamal liman iza lahu amilta bi wajhil ixlaasi ridaahu nilta ba tey waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu ba tey waamal liman yugni man istardaahu bi taatin xan kulli ma siwaahu ba tey waamal liman iza jtanabta nahyu niltal karamata wa kulla buxya dañoo toll fi ñu war a yëkkatee jataay bi buñ jël siwaate danañ jël ñeenti bayit yooyu incha allahu taala leeral ko waa kay jërë ngeen jëf